laal ma soo ma gisee may def xam ni may rakki dama ñaay ku ko laal ma soxna ba sa yaay nagu nooy waaye day na nekk si saali la baa li ngay def wéyén tane bi dafa réew wuy je bàyyi ji daanu na tane bi dafa réew tane bi way yéen ñaa ñëm siñ saali wa leen mën waaw di ngeen neexale waaw day di neexale waaw kim yërëm leen ko Télécom gars yi dégg naa ñu naan sooy bu Télécom ak Aziz Ndiaye ñoo gën a immature ci Sénégal looy wax gars yi xanaa xamuñ ni waaw ku ñaan ñàkk ba jël am ñun ba liggéey jotee dañoo liggéey dëgg la kon bu noos jotee et puis ñun lu ñuy def buñ ko defal suñu njaboot kan lañ koy defal njabootu jàmbur walaay dëgg la boo dañuy nekk sàmm ala walaay dëgg la ñu ngi fi gis ñëpp sama njaboot dëgg la de sama jabar sama doom sama nit dëgg la ànduma mbokki jàmbur Télécom wala suñu Saliou daa yërëm yaa ji di nees bee koy bëgg a rey laa illah Siri yow yaay
si dee door di way mag waaw Papa Thione ay suñu baay waaye